waaw d'abord dañuy sant yàlla nuyu kilifa dëkk bi nuyu sunu yaay yu baax yi nuyu population bi yëpp di kontaan di rafetlu ci ndaje bi ñu am fii tey ndaje bi day loo xamante ne si askan bi daf ko yàgg ñaan daf ko yàgg bëgg muy Kër Marème Mbengue muy Bënnoo ba dañu yàggoon bëgg ñu mun am dem ak dikk boo xamante ne si day gën a oyof ci ñoom ndax dëkk la yoo xam ne ay dëkk yu mag la dëkk la yoo xamante ne si activité économique mu ngi fi gën a développé ñu bare dañuy jógee fii dem di liggéeyi biir Ndakaaru wala di dem feneen ci Ndakaaru waaye dem beeg dikk bi da doon jafe tey ñu am mbégte parce que dafa am ligne bu bees bu ñu yéene woon yàgg na waaye teel sa yàlla soog a def mu sotti ma ci nuyu sëñ Xaadim mi xam naa moom dina ñëwaat ci kàddu yi gën a expliquer taxawaayu ligne bi mais ñun man en tant que maire lii lu mu yàggoon bëgg la ci sama mandat bi passé donte suñu borom defoon na bi ñu dem ba ci jamonoy élection yi yéene bi pare woon na waaye amoon na ay gàllankoor yu desoon yoo xamante ne si léegi la soog a sotti kon nag tey dañuy sant yàlla bu baax dañuy sant yàlla parce que bis ni ki tey ci ku am ñaar fukk ñeent fukk war nga mun sax génn fi nga xamante ne si foofu nga dëkk ndax dañuy faral di wax ne que problème bi du dem ba ak Ndakaaru waaye jóge fii sax dem ñàgg sax da doon jafe ci askan bi te ñàgg day carrefour boo xamante ne si soxla yu bare mën nga ko régler foofu kon tey déjà permettre nañ population bi ñu mun jógee fii di dem ma jox la benn exemple rek même ci santé bi nit day feebar waaye poste de santé bi mi ngi ñàgg dem fa yombul peut-être li oto bi ko nar a yóbbu amul xaalis boobu waaye tey mën na dugg ci oto bi dem ci poste de santé boobu faju ñëwaat waxuma la sax ñi jógee fi mën dem ba Ndakaaru faji seen soxla kon jàpp naa ne que ndam la beneen bi suba ñaan nañ yàlla fii ay élèves jóge fii war a dem ci lycée fekk Tivaouane Peulh am lycée ñàgg am lycée bu boobaa bu fekkonte ne transport en commun bi nekk fi woon oto bi ñuy dagg di dem ci lycée bi di ñëw day diis ci ñoom kon jàpp naa ne que lii jaamu yàlla bu rëy a rëy la jaamu yàlla ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo yore ligne yi di ñëw ndax du ligne boo xam ne bénéfice bi day taxaw joni joni mais ligne la boo xam ne yërmande daf ci am parce que da ngay dem foo xamante ne si yenn saa yi mën nga dem du fee sax client waaye da nga fay dem parce que da nga fa war a dem da nga fay dem parce que njaboot gi mi ngi la fay xaar kon loolu tamit day point boo xam ne dem leen ci sant ñoom ci ligne bi mais li ma jàpp rek mooy taxawaayu mairie bi ndax ñoom danañ ko seede foog naa ne suñu taxawaay ni mu waree def nañ ko ndax bu du woon loolu tamit foog naa ne suñu demalante dikkalante bi du ratax comme ni mu rataxee tey gis ngeen machines yi ñëw nañ te liñ ci jublu mooy ñoom it comme que jël nañ seen oto ñëw bu fu mel ni Kër Marème Mbengue fu mel ni Bënnoo ba di fa jël ki daan dem ñu ne war nañ fexe ba yoon yi nga xam ne seen oto mi ngi ciy daw yoon yooyu ñu defaraat ko du loolu rek ndax bu ñu defaree yoon bi du ñoom seen oto yi rek ñoo ciy bénéfice waaye suñu njaboot tamit ñooy jógee fii di dem kon yoon yi su baaxee tamit suñu njaboot dañuy mën dem di ñëw ci condition yu gën a normal kon jàpp naa ne loolu mooy taxawaayu mairie bi loolu mooy sama taxawaay man en tant que le maire damay faral dégg ñuy wax Kër Marème Mbengue kontaan na waaye tey laa soog a dégg ñu ne ma ñëpp kontaan nañ tey moom dégg naa ñëpp kontaan nañ ñëpp kontaan nañ nag l'union des cœurs comme ni ko docteur waxee léegi loolu wane na ne que li ñu nekk buñ ko wàcc te Kër Marème Mbengue yéen jigéen ñi maa jël engagement ci nu mu gën a gaaw kenn dootu fi root incha allah ndox yi dana ñëw ci kër yëpp ba nga xam ne kenn dootul root fii foog naa ne bu ñu yàlla suturaalee dem beeg dikk bi ñëw jigéen ñi kenn dootul root foog naa ne Kër Marème Mbengue de Dakar dootu ko dàq ndax kat peex bi nekk fii jàmm bi nekk fii nekkul Ndakaaru de di ci nag ñaaxaat gendarmerie ndax demalante dikk bi bu yokku rek agression di commencé feeñ loolu tamit bu leen ko ragal koo leen ñaaw njort nekk taxawaayam rafetul na ko brigade bi yëg
ndax kat brigade de proximité bii am fii tamit ndam la ci ñun brigade la boo xam ne dana tax lu waay naroon def mu xam ne ah gendarmerie soreetul waaye tamit balaa njëriñ boobu di feeñ day fekk yéen koo leen gis mu am taxawaay bu rafetul ngeen teel ko yëgal brigade bi. li des mooy lan mooy gis ngeen zone bi day zone agricole day zone baana du yomb nag transport en commun bi ñu ci yëpp ay bagages waaye nag war nañ tamit travailler ba li ñuy bay ci zone bi ak li fiy jigéen di yëngatu ñu mën a am mode de transport bu yomb bu koy jëlee fii di ko génnee réglé nañ loo xam ne mooy génnee nit yi waaye war nañ réglé tamit loo xam ne mooy génnee bagages yi nga xamante ne si doomu aadama yi ñu ngi koy yëngatu fii te ñaan naa yàlla moo tax dama bëgg gis nga fi nga gis nii yëpp nii donte ay garab la waaye war nañ mën a béy ci biir maa ngi pare pour waxtaan ak Eaux et Forêts pour que zone yi nga xamante ne si mën nañ fa am activité économique ñu jëmbale jigéen ñi jox leen ay moyens daggal leen ay tool fii ñu mun dugg fii ci biir di fi bay di fi am koom-koom di ko def ci oto yi di ko jaay Ndakaaru loolu mooy sama prochaine étape man xam naa luy contrat de culture zone yi mën nañu am programme de reboisement ak Eaux et Forêts mais am fi aussi programme de culture buy permettre askan bi di fi mën am revenu boobu day permettre ku dëkk fii ah di nga fi mën daan sa doole di ci gën a yaatal di gërëm nag su ma waxee tey sama responsable politique yi dama leen di sant ndax balaa ngay ne naam nekk fa tey ñoom ñii ñoo ma nekkal fii ànd koog délégué de quartier yi ànd koog chef de village ànd koog imam yi ànd koog jeunesse yi tamit di expliquer li nga xam ne loolu mooy programme mu maire lan mooy programme mu maire tey li ngeen gis fi tey ci programme mu maire la bokk mooy cadre de vie mooy ni ngay dundee ñu fexe ba mu yomb ci ñëpp ba mu neex ci ñëpp te am naa yaakaar ne ci biir sama mandat bi dinañ fi gis nit yoo xam ne dañu toog ay fan yu bare duñ dem Dakar ndax boo la waxee ñu ne jàmm bi am fii amul Dakar maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen di wax nag ne que incha allah ci commune bi ñu ngi installé commission yi suba bu ñu installé commission yi ba pare voté budget bi daal di mën nag jublu nag ci liggéey bi nga xamante ne si moom moo tax ñu falu te na xelu ñëpp dal mbir boo ko yoree ay at ñu dénkaat la ko da ngay taxaw xool la nga daan def lan moo ci bon nga bàyyi ko lan moo ci baax nga yokk ko kon nag diggante sol mbubb ak semi mbubb yaramu neen xaj na ci kon diggante jóge élection gagné ànd ak ay conseillers yu bees ñoo xam ne kenn ku ci nekk xamuloo mën-mënam da ngay taxaw tuuti xool ku nekk sa mën-mën nga dénk ko kenn ku nekk ci li nga xam ne loolu nga yaakaar ne boo ko dénkee nga am ci ndam loolu ma koy wax askan bi ndax damay faral di dégg ay wax mais li leen daal seen xel ne que ah lii de lu ko indi du ay caaxaan de ay waxtaan la ay ndaje la. kon tekk bi dafa am lu ko waraloon. waaw kuy préparer xare da ngay ne tekk defar say bagage ba mu baax ndax boo tàmbalee dootoo taxaw loolu moo gën nga përëxi waaxu dem tàmbali ne su ma yëgoon di delluwaat ginnaaw man su ma yëgoon waratuma daloon na ma sama mandat bale su ma yëgoon mandat bi su ma yëgoon amu fi mandat bi lu baax mën na lu yàqu maa ko tey. dañuy ñëw si suñu cadre rek ci vraiment di remercier monsieur le maire donc di ko gërëm di ko sant parce que ñun ak monsieur le maire donc xëy na bu ñu fi ñëwee tey taxaw fii Kër Marème Mbengue mais ñun ak monsieur le maire du tey parce que monsieur le maire comme tout le temps nu mu nekkee woon rek nekk koo xamante ni dafa am souci par rapport ak goxam bëgg chaque jour ñu nekk dans de meilleures conditions loolu daf si yàgg ànd ak ñun yàgg ànd ak suñu élément bu nekk fii muy Mame Gor Ndiaye mi nga xamante ni nekk na fi suñu élément mais yàlla dogal si mu nekk fi donc monsieur le maire doon dox ay jéego yu am solo lu tax ma ne yàgg nañoo ak monsieur le maire su ma ko waxee mën nañ indi ay firnde yu ko leeral yu yomb rek yoo xamante ni kenn du ko naatable bu njëkk bi mooy gis ngeen ni am ngeen fii si buntu bi bu ngeen génn Lac Rose la ligne 113 donc ñun ak monsieur le maire dañu yàgg kon si loolu te ligne 113 kooku xam ni yàgg na fi boobu nag depuis bi ñu fi indee ligne 113 nekk ak monsieur le maire yàggoon na bëgg aussi ñu indi ligne dugal ko bënnoo ba suñuy première démarche sax moo nekkoon ak monsieur le maire ligne 113 ñu prolongé ko mu ñëw fii
mais yéen ñëpp xamoon ngeen ligne 113 déjà fi muy taxaw boo fa demee da nga doon gis rang bi muy bëri mu am benn besoin boo xamante ni aussi exprimé woon nañ ko bañ koy répondre doon na jafe ñu jël ligne 113 indi ko ba fii prolongé ligne bi doon jafe mais bu ngeen seetloo fan yi ci ginnaaw rek soo génnee si marché bi am na ligne buy génnee si biir noonu ñëw la ligne 89 ligne boobu noonu boo ko gisee bu jëlee route nationale ba génn fii yëpp mi ngi dem Tëngéej dem ba Bargny donc tey bu ngeen amee la ligne 73 muy jóge Lac Rose bi di dem ba Poste Thiaroye ñu àndaat ak monsieur le maire ba ngeen am la ligne 89 keroog bi ngeen gisee inauguration mi ngi fa woon ànd koog ñun def fa ay liggéey yu am solo yoo xamante xëy na dafa guxoo fii sax mais mu def ko foofu ba taxaw si ba ligne boobu doon daw di génn si marché bi mën leen a dimbali ngeen dem ba Tëngéej dem ba Bargny dem sax si gare boo xamante doon lëkkale waale terre bi ak ligne boobu pour ñu mun ko jëlaat dem Colobane loolu dañ si àndoon moom di ko liggéey kon su ma nee monsieur le maire ñu nag moom ànd bu yàgg la donc yooyu rek ay firnde yu ndaw la yoo xam ne mën naa koo joxe fii ñu ñëwaat tey si même siège boobu di ubbi la ligne 85 mu nekk monsieur le maire boo xam ne si ñun dañu am mbégte di am sawarte di liggéey ak moom parce que vraiment heure bu ñu jugee ndi ubbi ligne day fekk mu nekk loo xamante ni du ñu ñëw rek si ubbi bi ànd ak moom en amont dañuy ànd mu accompagner ñu exprimer ay besoins yoo xamante ni waxuma la ay besoins moom parce que ku xam ne monsieur le maire bi ñu ñëw fi atom la gaare tabi doxi solo amatom la donc bu koy def c'est parce que day exprimer wu besoin bi nga xam ne moom la population yi am loolu nag bu ñu toogee fii taxaw devant tout le monde foofu la ñuy ubbee suñu kàddu sant ko gërëm ko remercier ko parce que yaakaar naa bi ngeen fi taxawee léegi gis ngeen camion bi fi nekk doon dressé yoon bi ba bi ñuy dugg si defaraat fii ligne bi wax na ko léegi du ñekk xëy na tey lañ ko ubbi mais yàgg nañ ci préparation yi tey mënoon na bañ a doon tey mais bu nekkee tey c'est grâce à monsieur le maire li tax may wax loolu mooy ñëpp xam nañ yoon bi fii xëy na naqari na pour ñëw fi terminus bi ñu doon taxaw pareegul woon tey it wax na ko léegi si bi muy jël kàddu mooy barki démb la ñu jógee élection ñëpp xam nañ ni lenn rek lañ fi teg mooy dañoo def élection adjoint maire yi wax na ko léegi suba la ñu waroon def commission yi ku dégg loolu nga xam ne voté guñ budget donc yëkkatoon ay moyens pour defar fii mu ñëw jafe woon na mais monsieur le maire bi ñu taxee ak moom daf ne maa yëkkati samay moyens bopp defar loo xamante ni au moins di ngeen commencé ñëw ndax ñii mënatuñoo xaar donc loolu bëgg léegi nag ñu dem si wàllu ligne bi tey dafa am benn particularité bi muy apporté par rapport ak yeneen ligne yi ngeen amoon moo di ñu ko waxee nii dina jógee fii Kër Marème Meng su génnee fii dem Lac Rose bu génnee Lac Rose dina dem croisement ñàgg bi bu demee ñàgg dem croisement Tivaouane Peulh bu génn croisement Tivaouane Peulh dem directement Kër Massar donc bu yeggee Kër Massar dinañ dem ba Malika bu ñu demee Malika dem benn braak dem station Yëmbal duggee noonu si Asegna bi bu ñu duggee Asegna bi donc dañuy prolongé kon génnee gàddaay muy Géejawaay bu ñu génnee foofu dañu lëkkalewaat Géejawaay jaar si VDN 3 bi nga xamante ni mooy tali bi ñu fi inauguré temps yi passe yàggul dara pour gën a am rapidité daal di lëkkale foofu ak fi nga xamante ni mooy Jàmmalaay bu ñu jógee Jàmmalaay ñu continuer dem ba Cyprès commencé dugg Dakar daal di jaar Liberté 6 rond-point Liberté 6 def tout droit daal di dem terminus Liberté 5 foofu la ligne bi di jeexee donc mu nekk ligne boo xam ne nii doon ngeen jógee si banlieue bi dem banlieue bi doon jógee si banlieue bi encore dem fu mel ni Poste Thiaroye jot route nationale bi tey di ngeen jógee si banlieue bi dem Yëmbal dem benn Baraak dem Malika dem Géejaay mais aussi di ngeen dem Jàmmalaay ba yegg si Cyprès ak Liberté dugg Dakar donc loolu mooy particularité bi nga xamante ne monsieur le maire ànd nañoo ak moom indi leen ligne bu mel noonu di leen wax nag ligne bi aussi seen ligne la monsieur le maire def na li mu waroon def mooy mu ànd ak ñun ba ñu indi ligne bi pour l'instant ñi ngi tourné autour de 27 bus di xalaat nan la ñuy yokkee parc bi loolu nag mi ngi dépendre tamit si population bi ni ñu approprié woo ligne bi ñu xam ne ligne bi est-ce que demande bi fi nekk donc ak offre bi nga xamante ni ñun moom lañ indi bu fekkee ni gis nañ ni demande bi dafa ëpp offre bi amul benn hésitation dañuy renforcer le parc bu fekkee tamit nag gis nañu leneen loo xam ne ñu toogaat ànd ak monsieur le maire ba trouver des solutions idoines pour que l'ensemble de vos besoins de déplacement ngeen mën ko satisfaire donc li des nag mooy ngeen accompagner ay njaboot lañ fi indi suñuy chauffeur suñuy receveur ay régulateurs ñu nekk fi di liggéey donc nag dañuy jëlaat njaboot bi dénkaat leen ko dénkaat ko monsieur le maire xam ne xëy na ñun ay responsable lañ yor nañ ay lignes yu bëri bii mooy suñu 109e ligne ñu ko ubbi kon amuñu jot peut-être tout le temps ñuy nekk fii mais aussi la population bu fi nekk avec monsieur le maire donc dañ leen di dénk suñu njaboot yi nga xam ne ñoom lañ fiy bàyyi ñu liggéey ak ñoom ñu xam ne ñun ñëpp suñuy njaboot lañ ñu accompagner leen donc par rapport ak aménagement yi moom yooyu amul benn solo parce que monsieur le maire commencé na ko tey yéen ñëpp ngeen gis ko dinañ àndaat gën a def ba nga xamante ni dem beeg dina gën a ñoom waaw sart yi am na lu si monsieur le maire commencé woon wax su ngeen gisee ñun dañoo xam ne ñu nag ñi nga xamante ni bopp mooy population benn lañ xam nga tey boo jugee fii car bu toll nii nga mu déparé fii ñu ne la boo yeggee terminus 113 Lac Rose ñu ne la 100 francs ngay fay nga xam ne li ko monsieur le maire waxee sànq maanaam du xaalis kat mooy mais dañoo nekk si li ñuy wax prolongement de l'activité bi nga xamante ni mooy l'activité maanaam l'activité publique ñun service public la ñuy def donc boo def service public nag donte ni ay opérateurs économiques ñoo si nekk di wut lu ñëw mais prolongement activité service public boobu dañ koy bàyyi xel moo tax ñu ànd ak monsieur le maire tey def loolu donc nag loolu nag non yombal xam nga moom mooy li ma wax léegi-léegi rek xam nañu daal day fi nekkoon parce que buñ fu ñu dugg fu ne étudier nañu ko
soo daan dugg fii di fay clando 350 te bu 18 heures jotee nga fay téeméer ñu ne la bis boo xam ne fekkee daan fay sax 350 muy suba ba ngoon heure boo ko jëlee 100 francs nga fay nga xam ne xaalis du xaalis mooy njëkkati donc dañoo bëgg a ànd ak yéen donc comme ni maire doon ànd ak yéen ñu ànd ak maire pour defal leen loo xam ne vraiment da ngeen ci am satisfaction li ñuy dénk population bi rek mooy ñu xam ne matériel bi dama koy faral di wax tout le temps ay père de famille ñoo ko moom comme père de famille nekk nii ni ko monsieur le maire am na ñoo xam dañuy investir si mbay am na ñoo xamante ni dañuy investir si tabax seen immeuble di ko louer te duñ ci fekk benn am ay doomu Sénégal comme tout Sénégalais ñu investir seen xaalis si transport donc ñooñu bu ñu investir seen transport ba pare ànd ak état di def activité di def service public li ñuy laaj public rek mooy ñu accompagner leen xam ne matériel bi suñu matériel la ñun ñëpp ak lu mun di xew ak lu mun di am dañoo war a ànd si sàmmandoo matériel bi protéger matériel bi parce que matériel bi non seulement ñun lay servir ñun ñu ciy dugg mais aussi mi ngi servir de milliers de Sénégalais yoo xamante ni moom mooy tax ñuy fayeeku di am salaire donc ñooñu nag li ñuy njëkk a woo nit ñi mooy ak circonstance ak lu mun di xew nañuy préserver suñu matériel de travail bi nga xam ni moom lañ am ñun ñëpp mais tamit moom mooy seen outil de transport ba nga mën a utiliser pour dem le reste nag li nga xamante mooy tamit li monsieur le maire war a ñu respecté équipage bi nekk si oto bi joxante respect donc ku dugg si oto bi nga xam ne da ngaa war a paas rek nga paas ñu bañ a def affaire faaleen donc ku dugg rek nga paas normalement oto bi dem fi mu war a dem boo waree wàcc nga wàcc loolu la ñuy woo population bi encore une fois ni ko monsieur le maire waxee woon duñu ci delluwaat mooy si bagage yi aussi am na bagage yoo xam ne àndul ak auto transport parce que boo xëyee bëgg a dem ngénte wala nga bëgg a dem mariage wala nga sànca ba jekk bëgg a liggéey nit dugg soto bi loo xam da lay taxal wax dëgg yàlla loolu tamit day nekk àq day nekk tooñaate loolu rek moo tax ñuy bañ yéen nii mais du question oto bi si boppam mais tamit comme véhicule de transport la wax ne ay nit lay yóbbu donc baaxoowul muy jël yenn bagage yoo xamante ni mën na encombre oto bi wala muy salir ay yére ñoo xamante ni wala nga sol sa tenue mécanicien wala leneen mën a dugg soto bi taxal koo xamante ni mi ngi sol lu weex donc muy obligé di wàññeekuwaat suba lañ doon sàkku si transport bi dootuñu ko am donc si loolu la ñuy gën a yee ñi nga xamante ni ñooy askan bi ñu gën a bàyyi xel loolu par rapport ak oto yi parce que nag ku nekk donc am nga droit doxi sa soxla mais nga respecté ay principes yoo xamante ni mooy permettre tout un chacun mu mën a dox li nga dox li ñu tëjee suñu cadre encore une fois muy di sant maire di ko remercier di sant waa gox bi yëpp di leen wax ni ñun ak yéen lëkkaloo woon nañ ñu ngi continuer lëkkaloo te lëkkaloo bi du jeex day continuer incha allah. donc ñun waa Kër Marème Mbengue au nom du chef de village des délégués des responsables politiques ak aussi de la jeunesse ak de toute la population de Benno Ba fii Kër Marème Mbengue la mais Benno Ba yëpp tey union des cœurs et des esprits moo am ñëpp ànd kontaan ci acte bi nga xam ne monsieur le maire def na ko en dehors de toute politique il a eu de la hauteur xoolul suñu acte xoolul suñu wax mais dafa xool suñu njëriñ mu taxaw ci toujours damay wax ne il fait la belle politique mooy moom xoolul li nga koy def par sa modestie son humilité simplicité am mais toujours rek naka laay servir nit ñi yàgg na wax di ko def léegi nag lenteur administrative dara yéex waaye tubaab daf ne mieux vaut tard que jamais moom ci loolu lay dox moo tax ñun du ñu deñ di santer say louanges parce que manière bu muy defee moo rafet avant élection la waxoon da koy def mais buñ ko élire première rencontre ak ñun dafa rappeler ne li ma waxoon dama koy dëggal kon nekkul ñi nga xam ne dañuy wax waxeet wala ñi nga xam ne dañuy def politique politicienne mais moom daf fi nekkal askan wi ñun ñu bëggal ko lu raw li mu yor nag bu dul ministre voire premier ministre ba dañu ñëw buñ ko joxoon ñun nous serons très satisfaits parce que xam nañ ne mën na ko. non suñu kontaante kay dépassé na waxuñu rëcc waaye buñ ko falul woon kay mooy problème bi mais heureusement te dafa am parcours boo xam ne c'est exceptionnel chaque jour dañ koy wax c'est le seul politicien qui fait campagne pour son adversaire il l'a prouvé une fois kon ñun du ñu deñ ndeysaan man dafa koy tàgg pourtant loolu mooy dëgg wax bu neex nag ki ko moom lañ koy jox rek moo tax ñun ñëpp kontaan nañ population bi yëpp kontaan nañ waaw lii tax ñu daje fi muy transport dafa ñu jëlee ci lu bëri li jiitu mooy accouchement à domicile moom amatu fi daan nañ am problème yooyu problème de transport problème entre transporteur transporté problème boobu daanaka dootu amati parce que lan dañ doon subir ay injustices yu métti comme si nous ne sommes pas de Dakar enclavement bi dindi na ko rapport bi defaraat na ko ñun ak extérieur tey fii c'est la nouvelle capitale du Sénégal tey la capitale du pôle urbain qui va venir nous serons la nouvelle capitale du Sénégal kon ñun tey il nous a honoré daf ñu takkal ay médailles kon ñun aussi ñoo war a sant ci loolu xam ne transport bi ouverture la vers le Sénégal tout le Sénégal mais ouverture la aussi vers
d'autres opportunités kon nag c'est à nous de préserver ça et de lui montrer que li mu def dañ koy téye comme suñu moomeelu bopp jox ko valeur mais aussi duñu dañ di ko sant moom franchement parce que li mu def rare na ñu koy def ça c'était avant mais maintenant il est en train de concrétiser li mu waxoon la def dafa ne gis naa li ngeen wax donte njuumte amoon na incha allah dinaa corriger xanaa ko la jox añ kay bu la waxee reer nga mën ko gëm kon ñun ñi ngi xaar lii di ñëw incha allah. maa ngi wax nag si turu handicapé yi nekk si kër Marème Mbengue ah ñoo ngi wax monsieur le maire merci encore une fois merci si turu handicapé yi nekk fii yëpp ñu ngi lay wax monsieur le maire jërëjëf parce que ñun kenn enclavement bi kër Marème Mbengue enclavé wu yaakaar naa ne kenn gënu ñoo xam métier bi que ñun suñu déplacement yombul monsieur le maire si mbaaxam góorgóorlu ba indil ñu fii bis boo xamante ni daf ñuy mën a jëlee fii yóbbu ñu ba fu ñu bëgg dem si biir Dakar kooku duñ def lu dul rafetlu ko malgré ni suñu cër manqué yëpp vraiment te noonu la ñu ko doon waxee si biir campagne am bàyyiwu si benn baat ñu ngi ko siy gërëm di ko sant tey ñaan nag mu yokk parce que ñun dañoo soxla ku ñu jàppale ni mu ko waxee nii vraiment waaye mën na am yàlla def nañu nii waaye xalaat yeeg expertise yi mi ngi si ñun suñu jàppalee surtout lu demee suñu carte de légalité des chances bi ñu mun si gaaw a jot suñu bourse familiale yi ñu mun see jot parce que ay citoyens lañ loo xamante ni dañoo yor ay njaboot di leen gérer te wax dëgg yàlla kattan bi demewul noonu waaw ñu bëggoon daal si biir loolu man maa ngi wax toujours si turu handicapé yi monsieur le maire jàppale ñu si bëri ñu nekk si comité yi fii amuñu carte d'identité monsieur le maire ñu ngi bëgg ñu wax nga taxaw pour ñu mën a am carte d'identité pour élection législative yi di ñëw ñu mun see participer bu baax ba nga xam ne ñun waa handicapé kër Marème Mbengue kontaan nañ si yow ñu ngi lay gërëm di la féliciter di la wax bon courage et bonne continuation incha allah jërëjëf. di am mbégte bu baax ak kontaante ci bés bi tey gii parce que dafa nekkoon li ñu doon xaar pendant des années ñu koy xaar fii ci kër Marème Mbengue parce que yoon bi metti woon na trop trajet bi metti trop diggante ñaag ak kër Marème Mbengue rek boo bëggoon a dem tey gii nii boo deful presque 1000 francs 850 doo génn pour dem kër Marème Mbengue tey nag ñu am lu mel nii mu doon ñun nee naa ko bijou bi nga xamante ne bijou bi ñu gën a neex la fu mu nekk nii ndax ñun suba ba tey mbégte la ñu am ak kontaante. waaw pour faju am nañu case de santé dañuy def premier soin la ñuy def au niveau de kër Marème Mbengue mais pour ñu génn di faju ji dafay metti trop. parce que dañuy référer des malades man mii di wax ak yow maa nekk responsable case de santé bu kër Marème Mbengue mais lu gën a bari rek premier soin la ñuy def au niveau de la case mais li ci des yëpp dañuy référer ci ñàgg fi nga xamante ne mooy poste de santé bu ñàgg ñi ngi ñaan maire aussi mu defaral ñu benn logement parce que am nañu case bi tabax nañ ko ak benn ONG ba nga xamante ne ànd na ci ak maire liggéey maire tabax ko moom ci boppam tey gii nii ñu dem ba loolu taxaw léegi logement rek moo ñu dese pour ñu am benn infirmière d'état wala benn sage-femme d'état bi nga xamante ne dina mën a ñëw loger ci biir kër Marème Mbengue ñun daal logement rek moo ñu dese moom lañ koy ñaan mais lépp lu war ci case bi yëpp am nañ ko équipement am nañu lépp macha allah tout est nickel. waaw xanaa di wax alhamdulilah di ci teg macha allah parce que cat dafa gaaw parce que nekk na loo xamante ni suñu yaakaar rek xam nga dañ ne dëkk développement mi ngi amee ci lan wàllu dem ak dikk affaire yi mën a dem di ñëw nit ñi bu dem ak ñëw bu amee rek lépp day daal di yomb mais fii dañ demoon bu dund fi loo xamante ni dem Thiès wala dem Fatick sax moo gën a yomb ñëw fii metti woon na trop surtout côté clando bi nga xam ne moo fi amoon ñun dañuy ñëw dugg ci clando yi moom lañ fi amoon mu ñuy daw tracé bi mais clando yi mbuumum jaam lañ ñu defoon maanaam da ngay ñëw 500 francs à partir de 17 heures ñu ne la téeméer ngay fay diggante bi léegi yow xoolal boo jógee fii diggante Kër Marème Mbengue ñàgg nga fay téeméer tata da ngay ñëw taxaw sax doo gis kalandoo wala nga ñëw ñu ne la non oto bi yebul lii lañ ñu doon wax ñu ciy sonn boo yoree bagage doo xam noo koy def ba pare léegi ci biir kalandoo bi dañuy fayeeku téeméer ba pare 4 la ñuy def ci ginnaaw ñii kenn wérul daanaka booy xool ñu boole paa yeeg jigéenu wérul sax falaa doon gën a sama yaram day daw da ngay gis jigéen boo xam ne dafa ëmb ndeysaan ñëw ñu tëj ci 4 ci ginnaaw 2 ci kanam ba pare fayeeku leen téeméer muy lu metti loo xamante ni mais nag dañ ne loo muñ mu jeex loo xaarul rek doo fekkee njëriñ la vraiment lii moom léegi biis yi fi nga xam ne téeméer lañ daan fay moo tax ba ne la sànq macha allah parce que cat dafa gaaw fanweer
léegi 150 ngay fay au lieu de 500 francs fi nga daan fay 500 francs nga fay fi 150 te booy xool bënd ba fii ñi fi dëkk dañu néew doole bari na ci 98% yëpp dañu néew doole ki nga xam ne tey day xëy bëgg a def dépense ndekki añ reer war a génn paas yi dem ñëw vraiment dafa metti am na ñoo xam ne xam nga lu ñu doon def lundi bu ñu demee samedi lañ fiy ñëwaat jour ordinaire yëpp fa lañ koy kal du ñu mën a ñëw ndax paas bu seer parce que loo am doo ko mën a paas kon boo yegsee doo joxe dépense muy affaire bu metti mais vraiment lii moom am nañ ci mbégte ak kontaante di ci wax alhamdulilahi rabbil alamin waaw xam nga tey ji ñun suñu taxawaay mooy Papis Diop suñu maire la ñun ñëpp fi mu toll nii suñu maire la ci campagne doon na ko campagne mais yàlla dogal na campagne yi jàll na affaire bi ñëw na tey te bii si man dama ciy dugg keneen ak keneen da ciy dugg kon suñu njëriñ la duñ def lu dul remercier ko et puis toppaat ci ginnaawam aussi ànd ak moom liggéey parce que suñu gox fi mu ne ñun ñoo ko moom bien vrai que suñu maire la ñun nag li ñu war mooy ànd jàppale ko Sénégal jëm kanam affaire yi avancé. tey jii am na ci yoo xamante ni bis bi ñëw na yombal na léegi dem beeg dikk bi mais booy xool dëkk bi dafa enclavé wu d'accord bis yi wàññi na ci lu bëri mais des na leneen ak leneen parce que liñ fi manqué bëri na booy xool ndox nekk na suñu problème te bu ñu sañoon vraiment mu jàppale ñu ci bu baax a baax am nañ problème mu ndox case de santé bi aussi balaa nga naam ne fa xam nga bien vrai que dem ak dikk bu yombee it sax njaboot ngay daw di wuti am loo leen jox mais boo sañoon fi ñuy nekk wér am fi case de santé bi mi ngi fi ñu ngi ko ciy tàllal loxo parce que doxul bu ñu sañoon mu jàppale ñu ci.